رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki alxaq thabit maa ngi leen di nuyu di leen ziara di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal leen tawfiq di ñaan yàlla mu defal ñu koor gu nangu yàlla jotale ñu laylatul qadr yàlla wërsëgal ñu ñu mën a màng xéewale ca nekk may ñu fekkee ko at yu bare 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 lépp leen si ñaan lépp leen si jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla ko yàlla nangu. mbokk yi tey nag dañoo bëggoon a ñëw tàmbali téere bi nga xam ne moom lañ waxoon ne moom lañ fi fas yéene jàngale incha allah mooy téere ki nga xam ne mooy docteur Mohamed Ahmed Lo xafidahullah wa raa. xam naa pour ñu xam ne aji bind ci téere bi yaakaar naa ne du jar ñu ci yaatu yenn yaatu yi ndax kenn umpalewut mooy kan ak fan la dëkk. sénégalais la nekk boroom xam-xam bind ay téere yoo xam ne téere yu bari delluwaay la ci li nga xam ne mooy jamono ji ci képp kuy sàkku xam-xam ndax téere yu mu utal ay sources yu dëgër la ba tax na téere yooyu noonu am na ci yoo xam ne itibaar nañ ko ci makaate bi ba tax na danga ko fekk ci yenn maktab yi lu ñuy dugalee foofu téere xam-xam yi moom téere bokk ci. kon kii ñu bëgg a jàngale du ku ndaw koo xam ne war naa am benn nazir fii ci réew mi ndax jàpp naa ne yombul am ku mel ni moom incha allah. kon nag li nga xam ne moom la ñuy wax ci moom turam comme ni ngeen ko xamee mooy Mohamed Ahmed Lo dëkk fii Sénégal ci saanu Ngaabu ca Tuuba Bawol Bawol fii la jàngee li nga xam ne mooy alquranul karim fii ci réew mi fii la jàngee li nga xam ne mooy kutubul ulum yani fanadul ulum yi yàlla def bi mu àggalee ba li nga xam ne téere yi war a jàngee fii ci réew mi jàng na ko fi te mook ñu nekk ci dëkk bi yëpp mboolem téere yi nga xam ne moom lañu war a jàng fi jàng na ko fi comme ni ko ñëpp jàngee ba yàlla def mu tàmbali jël yeneen yoon woo xam ne duy jóg ci njàng day dem di jàngale. yaakaar naa ku dem ci téere bi ñu wax maxataatu fi xayaati yatim di nga xam ne di nga fa gis ne nettali na fa lépp loo xam ne yatim bi jaar na fa wax na la ko fu mu jàngee ak nan la jàngee coonoom jàngam bi mu ci daj nga xam ne jox na ko li nga xam ne mooy xàqam ba yàlla delloo na ko li nga xam ne moom la ci am. di arab yi di wax naan al umuru kullaha murrun wa axiruhu wala murrun madaqa wa axiruhu ahla min al asal. jàng moom mbiram njëlbeenam dafay nekk loo xam ne cafkaam dafay xat ba du neex a ñam waaye mujjantal ko day neex ba dàqaleem. moom la yàlla defal ko tey ji mu jiite ci yenn xarakaat yu baree bari. yàlla dafa mu jàngee fii ci réew mi rek génn na dem jàngi Arabie Saoudi fa la amee mastaam fa la defee aussi doctoram. téere bi mu bind ci doctoram nag mooy jinaayatu ta'wil fasid ala al aqidati al islamia mooy téere bii ñu bëgg a jàngale incha allah. yàlla def na nag ba mu del si ubbi na ab kulliyaam jiite ko ak benn xaraka boo xam ne moom la jiite ñu ko wax daarul istiqaama mu jiite ko moom kulliya bi tudd nekk fii ci Sénégal ñu fay jàngale. mu nekk koo xam ne daal xam-xam moo ko yitteel bind na ay téere yu nga xam yu siiw yu mel ni téere bi may jàngale wala bi ñu bëgg a jàngalante di jinaayatu ta'wil fasid ala al aqidati al islamia ak téere bi ñu wax taqdis al asqaas fi fikr suufi ak fatawa majmuu fatawa ak maxataat fi xayaat yatim. yooyu téere yi nga xam ne jot nañ ko xam bind na ko ak yeneen yi nga xam ne jotuñu koo xam mën naa nekk ay maxtuutaat ala kullin muxaadaraat yi nga xam ne jot na ko def nee na ci làmminam
lu tolloo ci bitti réew lu tolloo ñeen fukki ba mu koy wax yàgg na ñeen fukki muhaadara yoo xam ne teewal na ko fa la nga xam ne mooy réew mi kon nekkul koo xam ne ku ndaw la bal xayaatam kulluha da ko jeexal ci li nga xam ne mooy al ilm mooy xam-xam jàng ak jàngale fii ci Sénégal nag téere yu baree bari jàngale na ko fi téere yu baree bari sharxul muslim def na ko fi sara na fi muslim saxi muslim sara na fi yeneen ak yeneen ba jamono ji mi ngi sara sharxu sunna bu albarbahari kon jàmbaarul islaam la ba léegi continué ci njàngam akum njàngaleem mooy ki ñuy bëgg a xamle yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala fekk ay fanam bañ gën a mën a jariñoo ci li nga xam ne moom la ko yàlla dénk di xam-xam li tax nag mu bind téere bi xam naa moom la ñuy jàng tey yam ci ginnaaw bi ñu xamalee mooy kan bu ëllëgee ñu soog a jàll ci dëgg-dëgg mooy lubbul mawdu li tax mu bind téere bi mooy asbaabu ixtiyaarul mawdu lan moo tax mu tànn thème bi mooy jinaayatu tawil fasid doo ko tënk ci ay point bu njëkk bi nee na yuaddu tawil fasid axtaru mushkilatan tuarridu laha diin al islaami fi taarixi tawil mu ne bu njëkk bi nga xam ne tax na mu jàpp ne war na bokk ci li tax mu tànn mawdu bi mooy considération gi nga xam ne tawilul fasid mooy tekki maanaam usul yi nga xam ne ñu ngi koy am neneen ñu koy déggee te dégg boobu nekk déggin bu bon nee na déggin bu bon boobu wala ñaar façon tawilaat yooyu nga xam ne dafay gaar islam wala dafa gaar islam ci jamono ji mu islam sosoo ba léegi ci jamono ju gudd ba léegi nee na loolu tax na bokk na ci li tax mu tànn ko kon ku nekk xam na ne furuaat yi bari furuu yi am ci mafahimil usul mooy déggin bi ñu war a dégg alquran ak sunna ku nekk xam na dafa ute li ko waral nag mooy tawil yi ci am te tawil yi nekk tawil fasid mooy tawilaat yu bon yi loolu nag dana dem ba àgg ci nit ki di takfiir moroomam naan ko yéeféer nga wala iyaazu billah te fekk na déggin bu bon wala tekkin bi bon bi mu tekki aaya bi moom moo ko waral wala addis bi loolu dinañ si joxe ay misaal bu demee ci lubbul mawdu ci biir maqasid bi ndax ku nekk xam na ne am na fi ay firaq yu bare firaq yooyu yëpp kenn ku nekk say mabaadi kenn ku nekk da ngay dégg say ayaat waaye bépp déggin bu uuteeg déggin bi nga xam ne moo uuteeg moo dëppoog dégginu saxaaba yi ak yonente alayhi salaatu salaam déggin boobu moom dañ koy boole ci déggini bon yi ak ku ko mën a wax nag looloo tax mu laaj mu jàngat bu baax a baax ci téere bi mu bind nga xam ne déggin bi mu dégg bi ñu war a déggee ayaat yi ak ahadis yi bu uuteeg déggin bi ko salaf déggee woon su boobaa déggin boobu dañ koy considéré déggin bu bon nee na ndax li nga xam ne mooy tawil fasid yi am xeej la ab xeej boo xam ne dafa jëm directement nusuus yi nga xam ne mooy alkitaabu sunna li anna sahaamahu muwajjahatun bi shaklin mubashir ila nusuusi alkitaabi wa sunna dafa def jëm directement li nga xam ne mooy nusuus yi di tax mu garaaw directement la jëm nusuus yi moo tax tam nusuus yooyu mooy manaabiul aqida al islaamiya as-saafiya nusuus yooyu nga xam ne moom mooy balluwaayu pas-pasu islam bu dëgër bu baax nee na tawil yaat foofu la dem jëm directement moo tax comme ni ma ko junjee sànq di nga dem ba àgg ci benn firqa boo xam ne day dem ba jàpp ne gëm bii nga xam ne nit gëm na ko ci dégg na moom gëm boobu ab yéefar ko war a gëm wal iyaazu billah
ndax nit ku jàpp ne yàlla am nay loxo am nay tànk ila axiri comme ni mu ko saxalee boppam ku dem ba jàpp loolu ñu ne ku dem ba jàpp loolu yow ab yéefar nga te ajuwul fenn fu dul ci mafham bi nga xam ne moom la ko déggee moom kooku di ko wax wala madrasa boobu di ko wax am xelam dong la déggin bu mu déggee loolu dafa nekk déggin bon wala iyaazu billah moo tax mu nekk ne li garaaw mooy dafa jam directement li nga xam ne mooy nusuus yi dafa jam te loolu moom mooy manaabi masaadir islam al aqidati saxi al safi asafia wa masadiru tashric fi l aadat aw fi l ibadat wa suluk wal qanun gayriha lépp li nga xam ne mooy mastar mooy balluwaay mooy delluwaay sharia moom loolu la jam moo tax mu ne walawla ma manna allahu bihi min xifdi diini lislaam la actaraahu min altaxrifi wa tabdili wa taxyir kama actara gayruhu min aladyaan alsamawiyati walakin allaha takafala bixifdi diinihi faqaal inna naxnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun cheikh bi nee na moo tax bu nekkutoon yàlla xéewal gi mu ñu xéewale woon ci xéewale ci wattu lislaam wattu bu dëgër mu ne di nga gis ne islaam dinañ ko rafleel simmi ko ba mu set wala ñu changé ko daf koy taxarifaat wala ñu changé ko ci beneen façon daal ba nga xam ne comme ni ñu def yeneen diine yi nga xam ne dañoo changé di dugal comme ay constitution yi nga xam ne tubaab bi noonu lañ ko tëralee nga xam ne chaque moment mën nañ génne seen article dugal beneen article mu ne su duggutoon nag wattu bi ko yàlla watt mu ne da nga gis ne islam dina bëri article lool ndax chaque nit ku ñëw rek di nga gis ne dina mën a dugal article am génne article dugal article bu duggutoon li ko yàlla watt te loolu li koy dalilal mu ne yàlla nee na inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun ñun daal ñoo wàccee li nga xam ne mooy alquran te ñun ñoo koy wax kon loolu mooy li nga xam ne mooy ponk bu njëkk bi tax mu tënk mu sababu tànn li nga xam ne moom moo boobu deuxième point bi aussi nee na inna shubaha allati aathaaraha alfalasifa والمتكلمون حول الأخذ بظاهر النص الشرعي تأثر في الأمة تأثيرا بالغا فدخلت مناهجهم جميع المعارف الإسلامية فنشأ ما يعرف به الفلسفة الإسلامية ونشأ علم الكلام وفتحت أبواب أصول الفقه أمام المناطق فأوضعوا طاعاتهم وبلاياهم حلالها إلى آخر ما يتكلم أو إلى آخر ما قال moom nee na li tax mu choisir mawduu bi deuxième point bi nee na subuh yi nga xam ne moo am jeexital ci falsafa yi ndax falasifa yi dañuy am ni ñuy comporté woo ci seen interprétation ak mutakallimuuna yi nee na seen interprétation nag ci jëm ci nga xam ne dañoo war a jël an nas bi zaahiri comme ni mu ñëwee nii al axsu bi zaahiri nas shar'i ñoom dañoo am seen yeneen interprétation yoo xam ne dafa am jeexital bu mag a mag bu jotale sax ci diine ji ba tax na kenn ku nekk am sa manhaj comme ni mu ko waxee woon fa daxalat manahijuhum jamia al maarif al islamiyati fa nasha ma yaaruf bi léegi nag ci biir islam nag mu am ay yeneen bagage su ko defee ñuy sos lii kenn ku nekk si déggin léegi nag ci loolu nag kenn ku nekk nag am sa madrasa kenn ku nekk am sa manhaj bopp di ko doxe léegi nag yooyu noonu nga xam ne boo ko dajalee ay musiba la dafa am jeexital ci diin islam bi tax na mu choisir ko pour diraasa ko ngir def ci li nga xam ne mooy al istintaaj maa yustafaadu min al kitab maanaam dafa war a fexe segg li nga xam ne moo am ci déggin yooyu nga xam ne dégg nañ ko ginnaaw bi nga xam ne subaha am na ci diin islam ba kenn ku nekk créé ay maanaam falsafa islam yi am na yeneen axir mu ne loolu tax na mu choisir mawduu bi
ngir mën a am lum ci séggee képp koo xam ne ab taalib ilmi nga mën a fexe ba am ci déggin boo xam ne déggin bu sawaab lay doon yan ñaan defal déggin boobu ñu am ko ci incha allah. waaw koy ñetteelu point bi xam naa bruit bi dafa amoon bruit moo tax ma arrêté ñetteelu point bi nga xam ne nag moom mooy tënk wax ji cheikh bi nee na firqa yi nga xam ne am na ci jamono ji ci umma bi inna al firqata al waqiata fi hadihi al umma qadiman wa xadisan yi njëkk yi mujj jamono yu yàgg ak jamono yi mu ne boo leen boole ida amta nazar bu fekkee yaa ngi xool rek mu ne di nga fa fekk ñoom ñëpp kenn ku nekk am na sa delluwaay boo xam ne ci tawil bi tawil faasida la mu ne jëlal juhmiya ak ñeneen ak ñu mel ni moom jëlal mu'tazila jëlal ashariya al kullabiya al ashariya al kullabiya jëlal al maturidiya jëlal al murji'a mu ne ñii ñëpp nag nga xam ne ay firq lan yoo xam ne seen tawil dafa nekk tawil fasida ba tax na kenn ku nekk am na sa madrasa waaye mabaadiim yëpp boo ko xoolee la muy déggee nusuus ya fa daanaka ci xelam la koy wekk nga xam ne da koy yóbbu ni mu waxee woon sànq mooy falsafatul islamiya wala nu mu tuddati ilmul kalaam nga xam ne ci seen xel lañu itimaat ngir mën a dégg nas yi lu mel ni tey boo ne woon yàlla am na loxo ñoom ci seen xel lan mën a utiliser ne la yàlla nan lay amee loxo ndax yàlla mook nit yi yamuñu communauté benn mbindeef nan lay amee loxo te ñoom xamuñu ne loxo tur la waaye bu mel ni boobu yàlla ak bu mel ni sunu bos mën naa bañ a bokk ndax lay sa kamis lii xamuñu loolu mais ñoom seen xel dafay jàpp nañu boo ne loxo rek comme loxo yi ñu yor mooy loxo buubu loxo rek moo mën a am ci kaw suuf ba tax na yàlla mënut a mel ni comme ñun boo ko defee da nga kaa jëmmal te boo ko jëmmalee yow yéefar nga tax na ci déggin boobu moom la cheikh bi naan déggin bu bon la te loolu comme ni ma ko waxee bu dee ba ci lubul mawdu dinañu ko leeral incha allah moo tax mu ne firq yooyu firq rafida ci la bokk batiniya suufiya wa man fi xukmihim min alfiraq almutafarriqa wal ahzaab almutaxayida mu ne ñii ñëpp ci leen bokk lan moo xew mu ne dañoo yeesal wala dañoo créer seen ay déggin yu bon taxaddasa min tawil alfasid muttakaan li tabrir al usul allati assalaha wa ataqadaha maanaam ñoom ñëpp boo ci demee doo bokk ak keneen ni muy déggee morom ji ci aqida ci usul yi ci nusuus yi te li ko waral mooy tawil fasid bi am ci déggin bi ñu war a dégg alquran karim looloo tax nag cheikh bi ne ginnaaw ñetti point yi ma tënk nag nga xam ne tax na ma tànn nusuus yi ma tànn mawdu bi mu ne day jaadu kon ñu jindi lënt yooyu nga xam ne moo nekk ci mbir yooyu ngir taalibul ilm bi wala ki nga xam ne dafa jël yoonu ahlu sunna wal jamaa ngir jàppatu bu dëgër mu déggee ko dégginu salaf niñ ko déggee woon ndax mu nekk lu koy mën a jariñ kon docteur yitte yi mu doon def yitte bi mu tax muy bind téere bi yitte bu ama am solo la mooy boo fekkente ne da ngaa nekk muslim nga dajeek benn waay boo xam ne da nga koy waxal ay ayat boo indi mu shar'a ko ci nusuus boo xam ne ci nusuus nas boo indi mu daal di koy ta'wil boo xam ne dafay méngoog am xelam te am xelam mën naa bañ a méngoog sam xel su boobaa mën na laa jëlee ci li nga nekk yóbbu la ca la mu nekk ndax dafay jàpp ne wala dana dem ba jàppal na la yow mii lii nga gëm nii ku ko gëm ab yéeféer la su ko defee nag nga jàpp loolu fekk ne moom moo ko déggee déggin bu bon ba tax na nga jàpp ne yow kon li nga nekk du dëgg nga dem fekk ci ko fekk ne yaa ngi dem ci réer wala iyaazu billah kon docteur lii mooy yitte ji tax mu tànn mawdoo bi ngir leeral ko xam naa dañuy yemandi fii incha allah ba léegi bu ñëwee gën a dugg ci biir mawdoo bi dugg ci téere bi leeral ci bare bare incha allah taala xam naa di wax nag ne tekkiwuñu téere bi baat par baat déedéet
amuñu jot googu dañuy joxati téere bi yi nga xam ne moo ci am maanaa yiñ soxla ñu jàngale ko moo tax boo xoolee bépp nuqte boo xam ne laal nañ ko rek dañ caa laal yi ci am solo bàyyi ca des parce que lam ca wax bari na soo gisee day wax a wax lu bari waaye dañuy xool li nga xam ne moom mooy am solo ñu jël ko pour jàngale ko dem kon loolu bu ñu ci paree rek kenn ku nekk dina xam ne kon ta'wil fasid li ko tax a jóg mooy lii kon mooy raxas lu tilim ci gàttal mooy raxas lu tilim رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما